tuubal yàlla sama borom te di ko jéggalu tuubal yàlla te jéggalu ko te laaj ko ci xéwalam yi tam bu dul jeexale te digli ko laaj ko kenn jéemoo ko lu ko gën a laaj ko sant ko ak laaj ko ñaan ko ñaan loolu itam ñu fàttali bis bi nga xam ne Sëñ Tuubaa ni ko digal muy màggal gi gàmm nga ñu fi bopp moo xam ne da ko daa jëf tuuti ko dina ko digal ñoo koy fàttali bañ ci àggee jàmm ak ñëpp fan na dundal ko ñu si yéene màggal yonente bi sax moom ko day sant rek koo xam ne ci mën koo def nga def ko fa su ko defa bopp ko mun wut ñu koy def nga fekkee ni fañ koy defee te ànd ko ak ñoom ñu mën a doon waaye bisu gàmm nga mel ko guddi nga ko jëkkoon ak nga ca topp loolu dara jël ko ci jullit ñu sant yàlla bu baax a baax nag ñu sant ñu ci dolli di ko ñaan ci ñu ñuy digal di ko laaj ci xibale ñu ñaan ñu ngëneelam li bismillah min fadlihi wa taxaw min fadlillah ñu ngi jéggu nag baax a baax ñaan ñu yàlla jéggalu ba fa ñu sant nañ fa kër Sëñ Tuubaa maa ngi digal nañ fa gàmm maa ngi digal nañ fa jàng ñaar fukki kaamil ak juróom-ñett dañ ko fa kër Sëñ Tuubaa am rek moo xam ne defal nañ ko ngir moom fu ñuy digal naa ne gàmm fa te tomb ñoom daal bi ko muy kër googati waaye fu ay julli di gàmm rek ñu dem ba koo ñoom la nga mën nga def ko ci kan yi laa leen di fàttali ñaar fukki ak juróom-ñett ci kër Sëñ Tuubaa yi ñu naan loolu itam fàttali ko yàlla sunu borom fàttali ko ñu ko di seen mutu dafa ante fii mu am sago loolu ñu mu dal fàttali yàlla fàttali loolu fàttali ko jot na fi mu toll waxtu wooye sa ñaan ak sa sàkki sarax ñu naa si tuub donc il faut yàlla ma taqaddama واغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أعطانا وجدنا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار أعوذ بك من فتنة المحيا والممات ومن فتنة القبر ومن فتنة المسيح الدجال ومن أصحاب النار وسوء المسيح السلام عليكم والسلام علينا وعلى عباد الله الصالحين شهر رمضان